ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyu bi ak ziar bi saaxibal fadila mawlaana al cheikh Muhammadul Muntaqa xafizahullah wa raa di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér ak gudd fan ba liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk na ko mu àggale ko fa mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. bokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu jamhiyatu xiriji daaril maarifil islaamiya muy mbooloo mi nga xam ne ñoo jaaroon ci jàngukaay bii nga xam ne moom la ak cheikh Muhammadunil Fadil xafisahullah radiyallahu anhu defaroon ci biir jumaa ji muy sàkkuwaayu muy barabu sàkku xam-xam te bi mu ko liggéeyee bàggal teg ko ci loxol sunu sëriñ al alimul allaama wal hibrul fahama al sayid al ustaas alhaaji Mbàkke Jaxate booba ba léegi 1963 ba jumaa ji ubbee ba léegi mu yore ko di fi jàngale di fi yare génne fi ay génération yu wuute ci diir bu yàgg boo xam ne juróom benn fukki at yi tegal na yàlla na ko si borom gën a yàggal gën koo kàttanal ba mu gën koo mën waxtu wu nekk. kon mbooloo moomu jaaroon ci daara ji ñëw ànd tey di seet siwaat seen sëriñ seen ustaas seen murabbi ngir delloo ko njukkal ngir fedli ko ak cant ak ngërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawu na leen ko. mbooloo moomu nag di jamhiyatu xiriji daaril maarif al islaamiya bi mu tàmbalee amal ziar bi ak ren toll ci fukki at ak juróom-ñaar ñu taxawaloon ko ci atum 2010 bala ñoo jàll rek kon ñu taxaw foofu fàttali ko suñu mbokk moo xam ne moom la ñu àndal bi ñu koy sos di sàkku ndigal ci Sëriñ As muy Sëriñ Mouhamadou Mbaye yàlla ko si moom yokk leer mën nañ ne mooy ki nga xam ne moo taxawaloon mbooloo mi daan ci am taxawaay ba am solo ba suñu boroom dogal ci moom li gën mu wujji ko kon ñun ñëpp ñu yokk ko ñaan bu baax a baax a baax waaye itam di sàkkul ñaan kenn ci mbooloo mi ci jëwriñi mbooloo mi muy Serigne Alhaaji Touré wala Alhaaji Serigne Touré ilimaani Daarul Manaan moom it génn àdduna ci jamono yi ci ginnaaw te dooroon kenn ci mbooloo mi jaaroon ci Serigne As te it fonkoon cër boobu lool waxtu wu nekk mu daan ci jokkoo ak ñun di wane pastéefam lépp lu ñuy woote itam kenn dawu ko ci jiitu moom Alhaaji Serigne Touré moom it kon ñi ngi koy ñaan suñu borom yokk ko yërmande yokk ko leer di ko sàkkul ñaan ci mbooloo mi. kon tey ci édition bi di septième édition bi di àllarba ñaar fan ak juróom-ñett ci weeru koor ci atum 1447 dëppoo le 18 mars ci atum 2026 ci la ñu daje fii kon ci kër sëriñ bi Sëriñ Alhaaji Mbàkke Jaxate ngir yeesalaat ziar boobu ba tey ñi ngi sàkku ci mbooloo mi itam képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu muy koo xam ne ku jaaroon ci barab bi la wala ku bëgg a xam ne mbooloo mi doxe loo mën ci jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo koy doxal bu dee fii ci jotaay bi Sëriñ Xaadim Caam mi ngi ci jotaay bi ku jokkoo ak moom lépp loo ci bëgg a xam na nga ko xam ba tey bu dee ñi ñu topp ci jumtukaayu xarala yi itam képp ku ci woote ci 77 055 70 21 lépp loo bëgg xam ci mbooloo mi incha allah da nga ko ci xam. bu ko defee ni ñu ko baaxoo itam lu jiitu sëriñ bi ñëw ñu di ko siyaar baaxoo nañu amal waxtaan ngir fàttalante ak soññante ci suñu biir bu ko defee waxtaan woowu nag muy conférence bi ki ñu ko war a defal muy ak cheikh Sidi Muxtaar Ka sëriñ cheikh Sidi Muxtaar Ka moom it di kenn ci mbooloo mi jaar fii ci daara ji incha allah bu ñuy daaneel suñu kàddu danañ jox sëriñ Saaliwu Jaxate mu defal ñu ab taarif ci moom xamal ñu mooy kan muy koo xam ne moom it ci ñi génn ci daara ji la bokk di ko ñu xam ci dëkk bi di ko ñu xam ci yoon wi moom a Cheikh Sidi Muxtaar Ka moomu incha allahu taala moo ñu defal waxtaan thème bi war a doon daarul maarifil islaamiya baynal maadi wal xaadir an nataij wa afaaxul mustaqbal muy daara ji di daarul maarif ay jaar-jaaram te na mu sosoo
ak fii mu toll tey résultat yi mu jot a am ak li ñu séentu ci moom ëllëg incha allahu taala ci tomb boobu ci lañu sëriñ bi war a defal waxtaan ñu bokk fàttalante ko ci bu baax a baax kon da ngir njëkkante waxtu wi dañuy daal di jox kàddu gi sëriñ Saliou Jaxate mu ubbi defal ñu taarif bu gàtt rek ci ki war a def waxtaan wi ñu door a dugg ci mawdoo bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi am mbégte bu baax di sant suñu borom di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di jiital suñuy cant ak suñuy ñaan di ko jëmee ci sëriñ Mouhamadul Muntaqa xafisahullah wa raa di ko jaarale ci ay jëwrinam rawatina sëriñ Alxaaj Mbàkke Jaxate mi nekk fii di ko sàkkul ñaan moom it ci mbooloo mi ak mbooleem mbokk yeeg njaboot geeg ñi fi ñi bokk ak moom ñi bokk ak ñun jotaay bi ñëpp ginnaaw loolu ñoo ngi am mbégte bu baax sëriñ Moustapha di jaajëfal jamhiyatu xiriji daarul maarif al islamiya di jégalu ci kàddu gi ñuy yëkkatiloo ci ñi yore wàllu saqaafa bi di ko def ci sutu kanamu ay kilifa waaye ni nga ko waxee ren jii di 1447 baaxoo nañ waxtu wu ñu tolloo fii ñu indi koo xam ne danañu defal benn dars fàttali ñu ñun ñi fi jaaroon ñi nekk ci biir daara ji mën koo yóbbuloo ci wàllu njàng akum njàngale wala yu aju ci yooyu. ren nag yàlla dafa def 1963 ba 2026 bu ma juumut suba la ñuy teg xeeru yeesalaat jumaa ji muy diir bu am solo boo xam ne kon daarul maarif al islamiya mi ngi doon dund ci diggante boobu moo tax wax dëgg laaj na saqaafiye bi suñ borom defal na leen tawfeex ba ñu mën a jot koo xam ne jàpp nañ ne li ñu bëgg lu ci baree bari ci kanamam la te bu ñu ko defee bu ñu defalee waxtaan wi danañ ci mën a jariñu njariñ loo xam ne dana mën a matale loolu ndax ni ñu ko xamee daarul maarif al islamiya jàng boobu ñu ko sëñ Mbàkke bu sa waxee dafa bokk ci bëggi sëriñ Tuubaa yi mu fi bàyyi ci ginnaawam loolu sëñ Mbàkke bu sa bind dane sëriñ bi mu fiy jógee bàyyiwut ci li ma xam ci ginnaawam ci mbiri àdduna yi lu ñett daat ci lim jumaa ji ak jàngu bi ak dem mag daane wal madrasatu tabiatun lil masjid bi mu ci accès li taxoon waxuñu ci nag mu ne jumaa ji moom leeral na ko daane jàngu bi nag li taxoon mooy jumaa ji daa war a noppi mu nekk ci biiram suñ borom dogal ñu def plan initialu jumaa ji plan nday ja def ci fondation liggéeyaale ci biir plan bi bérébu jànguwaay Cheikh Mamadou Fadal suñ borom defal ko ci tawfeex liggéey bi noppi ñu tabaxaale ci biir jumaa ju njëkk ji ak bérébu jàngukaay tudde ko daarul maarif al islamiya yooyu moom danañ ci ñëw bi mu tijjee ba léegi di ñëw nag am ay mbir yu baree bare yoo xam ne jaar na fi moo tax ni ngeen tënkee tab bi am na solo lool muy daarul maarif al islamiya bayna al maadi wal xaadir wa afaq al mustaqbal maanaam daarul maarif al islamiya ak wéyam li wéy ca ba muy doog a door wala la ko jiitu du ñàkk na ko leeral ak jamono jii nasaataat almiya fay nekk ak ña fay jàngee ak la ci aju ak perspective en avenir yi ci nekk ci kanam ndax du ñàkk tabaxu biir liggéeyu ba ak fa mu nekk moom lu bari soppeeku dina ci am lan mooy perspective en avenir yi nga xam ne danañ ko ci séentu Sëñ Sidi Muxtaar Ka mi ko war a def it di ku ñu xam yàlla def na ne ci mbokk sëñ bi waajur la ci moom sunu mag la doomu nijaayu sang yi torkal doomu bàjjatu sang yi waaw moom ñu sëñ bi mu yàgg fi lool jàng fi alxuraan ci moom jàng fi xam-xam ci moom yore daara yi maanaam yore daara lenn ci sama kilifa yi fi nekk am na ci ñoo xam ne jaar nañ ci ay loxo yore daara yi alxuraan ji yore daara yi xam-xam ji ni ko sëñ bi leerale di sëriñ bi dem penk 1970 bokk na ci ñun bàyyee woon daara ji mu nekk ci ay loxo bi mu fi jógee it yokkiwaat xam-xam ca bilaadul haramayni
ba am léegi lijaasay àdduna yi ñuy wax donte xam-xam bi mi ngi fi woon bi mu ñëwee it suñ borom defal ko tawfeex mu yore ay mbiri diine yoo xam ne yu officiel yu mbooloo mi bokk la mooy di def di bokk ci ñuy bayaan ci jumaa ji sunu maam ju tedd jëlee it di sëñ maam Sàmba Tukulóor Ka mu wuutu suñu waajur yi nekk fii ca foofa ca liggéey ba fay nekk mu di boole baagante boobu dem di yaatal fii xam-xam ak foofu ñu xam ko ci njàngum cosaan mi bu baax a baax ndax ci la jaar dund ci yore woon daara ji at production bu am solo jaare ci moom ci wàllu académique bi it ñu xam ko ci bu baax a baax di nitu diine it ku ñu xam ci mbokk gi it ñu bokk ci noonu ni leen ko waxee ci tolloo ci wàllu kii kon yaakaar naa tànn nañ koo xam ne li ñu soxla lu démb li fi la ko fekk lu tay lii mi ngi koy dund ak ñun te dana war a mën am gis-gis bu leer ci li nga xam ne mooy ñëw ca kanam kon sëriñ bi noonu rek la ñuy yima tënkee kàddu yi di jéggalu nag ci wax gi ñu koy ni ñu ko leeralee tënke ko noonu xam naa ne bu ko sama sang yi waxoon sama kilifa yi lay gën a leer ndax ñoom lay gën a yaatal ci côté boobu waaw waaye kon ñu jox la kàddu gi bu noppee nag incha allah bu fekkee ne am na ni ko si Moustapha waxee am na ay taxalix yu ci am nañ it ay kilifa yoo xam ne ay gan yu jaar ci ay kilifa yu mag yoo xam ne jaaroon nañ ci daara ji yu fekkee jataay bi du ñàkk ci mu jënd rek dina am ñoo xam ne da ngeen leen nemmeeku ci jataay bi incha allah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi daawatihi wa saara ala hadiyihi bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki daara yi ginnaaw bu nu sante sunu borom julli ci sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weer wu tedd wi di leen ndokkeel tam ci bis wu tedd bii di jiital ci ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sunu borom gën koo dolli ak wér ak fan wu gudd ba li mu yéene lépp yàlla na ko sottal te nu ànd ko ak moom di tam nuyu tam di ziyaara mbooleem njabootuk sayyidu shuhada muy sëriñ Xamsatu Jaxate te sunu wayjur Cheikh Mouhamadul Muntaqa nekk ca bopp ba doon kilifa kër gi moom itam yàlla na ko yàlla gën a sàmm defal ko fan wu gudd waaye di nuyoo boo xam ne dañ koy jagleel sunu wayjur di sunu sëriñ muy sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate moom itam mi ngi koy ñaanal yàlla na ko sunu borom dolli wér te yàlla na ko fi bàyyi ba ca kanama ndax li mu liggéey li muy rëy xam naa ne li mu naal moo gën a rëy kon yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu àggali li mu naal di sant itam mbooloo mi nga xam ne ñooy waa daara ji mooy ñi fi jaar ba jàll ak ñi nga xam ne ba tey ñu ngi ci daara ji ci bis bii nga xam ne dañ koo taxawal te ne ko sëriñ Moustapha waxe léegi am na fukki at ak juróom-ñaar ci ren te dara taxul ñu koy taxawal lu mooy bayit yi nekk ci sama ginnaaw rek mooy boroom xam-xam dañoo war a di ko bàyyi xel di ko nemmiku di ko ziyaara di sàkku ci moom ñaan ndax boroom xam-xam boo xam ne day jëfe xam-xamam loo def ci moom yàlla nga ko defal fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsh fi ma qad nuqil
kon lu nit def ci alxaaji Mbàkke Jaxate rek yàlla nga ko defal. kon ñi nga xam ne ñoo taxawal mbooloo mi ak yitte ji ñoom itam yàlla gën leen a sàmm dëgëral leen ba ngeen yóbbu mbooloo mi foo xam ne dana kawe seen njort. xam ngeen ne wax naa ko sëñ Moustapha keroog bi ñuy jokkoo am naa ngànt yu bare ngànt biir ak bitti. ku bàyyi xel sax da nga gis ne jataay yu mel nii li ma koy def néew na lool sax dara warulu ko lu mooy nag ay ngànt. waaye ngàntam lu ñu am ngànt ëtt bii moom duñ fi sañ am ngànt ndax lépp fii la tàmbale. ndax koo xam ne moo na le baa siin miim ba noppi ci yow kooka ëttam waru fa am ngànt. te ñi xam nañ ne teew ci bis bi defe naa ne téeméeri kilomètre ak lu topp ngir bis bi te suba damay xëy defaat téeméeri kilomètre ak lu topp. li ko waral mooy suba la séentu bu njëkk te insha allahu fa nga xam ne fa laa bàyyi koo ñëw fa lay jullee waaye bis bi jaral na ma lu ëpp loolu. kon ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne xam nañ ne dañoo am cër ci bis bi dañ cee bokk sax dañoo bokk ci bis bi ba tax ñu am yaakaar jàpp ne liñ soxla ci bis bi buñ ñu ko dénkee ñu mën cee bay sunu waar. fi ñuy tàmbalee nag mooy sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate képp ko xam ci jàngale rek ci nga ko xam doonte bari na ay yeneen wet yu bare waaye lim gën a siiw mooy jàngale. jàngale nag day lu tedd loo xam ne sunu borom mi sàkk ay jaamam moo njëkk a doon jàngalekat. ku xam yàlla moo la xamal yàlla moo jàngal ñëpp. arrahman allama alquran wa xalaqa al insana allamahu albayaan. ak iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam yaalam. kon jàngalekat sunu borom moo njëkk a doon ab jàngalekat. moo tax képp ku muy yabal di la liggéeyloo ci jaam ñi dalay jàngal ba nga xam, dalay defar ba nga defaru, mu jàngal la ba nga xam. wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. kon ko xam yàlla moo la xamal. moo tax bi muy yónni ay yónnant da leen di jàngal, defar leen ba ñu defaru, mu jàngal leen. xam nga yónnant bi nee na addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. yàlla moo ma defar ba te rafetal sama defar, moo ma yar rafetal sama yar. kon laata muy doon yarkat dañ koo yar, laata muy doon defarkat dañ koo defar, waaye laata muy doon tam jàngalekat dañ koo jàngal. huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa yuzakkihim. kon li tax yàlla yónni ko mooy defar jaam ñi, defar xeet wi ak jàngal xeet wi. loolu tax yàlla yónni ko. te waxyu gi yàlla wàcce ci moom ngir mu jottali ko jaam ñi, xam ngeen ne yonent bi teraanga bu ne suñ borom defal na ko. teraanga rek, teraanga bu mën a doon, teraanga bu mën a doon, lu mu rëy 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 yàlla defal na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ndax def ko mu gën ñëpp rek, nekk sayyidu waladi bani aadam,
wala faxr la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqawka fi l israai wal kullu qad salla kooku amul moroom. kon waxyu gi mu ko waxyu, rañaane gi mu ko rañaane, xamal gi mu ko xamal lu mu xamalul kenn, defal ko lu mu defalul kenn, yàlla dafa seppi nag li mu ko defal ci ay teraanga da cay seppi lenn daal koy tudd, wane na loola day lu rëy la. ndax da ko wax ne ko wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikma wa allamaka ma lam takun taalam, te ceg nañ ne ko wa kaana fadlullahi alayka azima. kon xam-xam bi ko yàlla defal, yàlla da koo seppi ci biir teraanga yi nga xam ne moom la ko defal. yonent yi nag yàlla moo leen yar, moo leen jàngal, moo leen yónni, waaye gannaaw duñ fi sax mënuñoo ñàkk ay kuutaay. moo tax boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. al ulamaau warasatul anbiyaai wa inna al anbiyaa lam yuwarrisu dirhaman wala dinaara wa innama warasul ilm fa man axadahu axada bi xaddin waafir. kon yàlla ñi mu yónni te duñ fi sax bu ñu demee ña leen di donn mooy boroom xam-xam yi. moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab. donn gi mu doon yonent bi moo tax yooyu mooy ndonoom. bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. wane ne kon dafa doon yonent bi, te yonent bi ku ko donn doo ko donnoo alal. moo tax sëriñ bi wax loolu. xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa bi mu feeñee ci jamono la daloon yonent bi rek moo ko dal. dafa ñëw fekk réew mi nit ñi nekk ci réer gu metti te réer ku ci nekk day mel ni lëndëm nga nekk, doo xam fooy teg sab tànk. boo réeree doo xam looy def, doo xam looy bàyyi, da ngay làmbatu. réer moo tax nit di jaamu xiram, réer moo tax nit di tooñ moroomam, di tooñ mbokkam. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee fekk fi ak réer, xam na ne réer gi li ko fi mën a jële, lëndëm li ko fi mën a jële mooy leer, waaye réer li ko fi mën a jële mooy xam-xam. moo tax mu jox yitte xam-xam, def xam-xam muy nattukaay bi nga xam ne ci la ñuy natt nit ki xam mel la mu war a mel, xam la mu war a xam, kooka moo tiim ñépp. waaye aw askan kenn du ci natt nit, wërsëg kenn du ci natt nit, ndombo tànk kenn du ci natt nit, donte yooyu yépp yu baax la. waaye soo amee yooyu ba noppi nag am xam-xam, am diine, su boobaa nag yaay ka tiim ñépp. moo tax mu wax ne wa alam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diine yakunu fasbira. nit ñi daal bu ñuy rawantee, ka ca raw tiim ñépp mooy ki nga xam ne dafa xam la mu war a xam ba noppi nag mel na mu war a mel, nekk ca la mu war a nekk. moo tax mu fonkoon xam-xam. am nay jamono sax am ci mag ñi ñu koy wax ne ko tubaab bi nii mu lay tege ay fitna ak di la tooñ, dangaa war a wut fetal def jihaad. mu ne leen buntu fetal lépp lum la may, buntu fetal moo la koy xañ. buntu fetal lum la may, buntu fetal moo la koy xañ. waaye li am solo mooy fexe ba njëkkanteeg tubaab yi ci xeli nit ñi ak xoole nit ñi. njëkkanteeg ñoom ci xel yi mooy jàngal leen ba ñu ne ar. njëkkanteeg ñoom ci xol yi mooy defar leen ba duñu am beneen pas-pas bu dul pas-pasu lislaam. moo tax mu ne wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillaahi jàlla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. bil ulumi mooy liy defar xel yi, mooy xam-xam. wa bit tuqaa mooy liy defar xol yi. te nit su xamee la mu war a xam, mel na mu war a mel rek defaru na. moo tax
moom mu gisoon ne jëfandikoo xam-xam ngir defar nit ñi moo gën a wóor. loolu moo taxoon moom sëriñ bu mag bi ba mu koy tal mu daan jàngale bi mu demee ba amatul jot tam mu sàkk ñuy jàngale. bind nag mosu koo bàyyi moom di taalif yoo xam ne yu ca bari dafa bëgg nit ñi di ko jàng di ko xam te dafa bëggoon ñépp di jàng muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ndax téere bi ñu jëkk jàng ñun ñëpp ma ngi koy wax naan wa kawnahu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani kon bàyyiwul kenn ñëpp la bëgg ñu sàkku xam-xam jàng xam-xam. njàngaleem xam-xam nag ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba la ci jiitu mooy xam-xamu diine. bala ngay xam dara na nga jàng sa diine ba xam ko muy aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. kon al imaanu wal islaamu wal ixsaanu képp kuy jàng xam-xam moom nga war a jëkke ba xam ko. nit nag leneen lu ko soob mën na koo jàng waaye yooyu moo war a jiitu ndax diine lislaam su doon jëmm ruu gi mooy tawxiid mooy imaan, yaram wi mooy al fiqhu mooy al islaam, al ihsaan muy at tasawuf mooy yére yi muy sol ba ñu mën koo xool ñu mën koo gis. ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali wa jismuhu l islaam wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu. kon diine ruu gi ak jëmm ji ak yére yi koy woddu mooy aqsaamu diin yooyu képp kuy jàng diine moom nga war a njëkke. loolu mooy njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba te loolu mooy programme bi nga xam ne ci la sëñ As Jaxate doon jaar. waaye nag teewul lépp lu am njariñ rek ci àdduna ak alaaxira war nañ koo jàng. sëñ Tuubaa dafa wax ne haza wa xayrul ilmi yaa zawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi mooy yi ñu wax léegi mu teg ca nag ne wa kullu ilmin bi manafia yafi wa kullu ilmin bi manafia yafi bépp xam-xam boo xam ne dana am njariñ luy jariñ tey ak ëllëg tam na nga ko jàng. loolu la ab jullit war a def rawatina ab taalibe. sëñ Tuubaa nag xamoon na ne buñ demee ba jëmmi jamono dana am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy décourager ñuy sàkku xam-xam ak di yàq seeni xel bëgg leen a def loo ñu bàyyi njàngum xam-xam. man xam naa koo xam ne da doon jàng al azhar bii la doon jàngee ndaam ba am bac. bi mu amee bac mu doon diisoo ak waajuram ngir bëgg dolli am njàngam waaye waajuram dana ko demal wuti passeport te tukki kon am na ñoo xam dañuy décourager kuy sàkku xam-xam. da ngay dégg benn xissa bu ñuy wax boo xam ne ñiy décourager jàngkat yi ñoo koy wax. dañuy wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw ci sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso yaa ngi ci téere yi rek mu ne ko waaw mu ne ko jàng de baax na ndax soo jàngee loo gis xam ko waaye man Ibrahima Fall day damay liggéeyal sëñ Bàmba ndax soo ko liggéeyalee loo bëgg am ko. xam nga ne loolu soo ko déggee loo gis xam ko ak loo bëgg am ko dañoo sore ndax loo gis xam ko moom daanaka amul solo loo bëgg am ko moo am njëriñ te fekk duñ bàyyi xel ne sëriñ Mbàkke Buso dafa jàng ba lu mu gis xam ko waaye dafa liggéeyal sëñ Bàmba ba lu mu bëgg am ko. duñ bàyyi xel tam ne maam Cheikh Ibrahima Fall tam dafa jàng ba lu mu gis xam ko waaye dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ba lu mu bëgg am ko waaye duñ ko nangoo faram fàcce ndax dañuy bëgg a décourager ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. moom la sëñ Tuubaa nag di wax naan wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal gis nga ni mu tëkkoo wallahu jal xasibuhu yowmal jazaa wal wajal. nee na képp ku leen di woyofalal xam-xam di leen décourager ci xam-xam da ngeen xam ne
moo wuutu iblis moo wuutu iblis ci yow seytaane la te mu ne bàyyee naa ko ak yàlla su ëllëgee bis ba nga xam ne ci la yàlla di fay dana xam ne yàlla la ko siqal fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yawmal jazaa'i wal wajal. kon ñiy découragé ñi nga xam dañuy sàkku xam-xam nañu def attention. mu mel ni nag Serigne Saleh sax dafa sàq mi dafa luqar ci sama lanc. xam ngeen ne sëñ Mbàkke Bousso daf koo bind, man maa ngi ko njëkk a gisee ca mbindum sëñ Cheikh Bousso Fati Kanni rakki bay sëñ Yuusu Ilimaan. sëñ Mbàkke Bousso di ci nettali bi Serigne Touba ñibbisee Touba ca jamono yooya ya xew. muy wax nag ba agsi ci ne Serigne Touba bi muy ñibbisi Touba ñetti naal la fi bàyyi te wolof nee na ku génn àdduna da nga bàyyi naal. àdduna moom ku génn àdduna da nga bàyyi naal. dégg ngeen sax yonent bi naan la in baqiitu ila qaabilin la asuumanna taasia wal ashira. su ma fi yàlla bàyyi ba déwén danaa def nangam far yàlla bàyyiwu ko fi ba déwén. kon ku dem da nga bàyyi naal. Serigne Touba rek bokk na ci ay naalam ñetti naal yi lañ ci xam mooy aji màkka bëgg-bëggam la woon. jumaay Touba ji bëgg-bëggam la woon. daara joo xam ne tam fu ne la nit di bàyyi ko di fa sàkku ji xam-xam tam bëgg-bëggam la woon. loolu la sëñ Mbàkke Bousso wax. moo tax kilifa yi nga xam ne xam nañu loolu moo tax ñoom ñëpp dañoo bay seen waar ci bëgg-bëgg yooyu. li dem màkk ginnaaw sëriñ bi li dem màkk ci mbooloo kenn xamul lu mu toll. te dañ koy def ngir joxe seen farata waaye dañ koy def ngir mottali sëriñ bi bëgg-bëggam. xoolal bayit bi ko Cheikh Mouhamadul Fadil wax rek qasadtu ziyaaratan nabil karimi bila zadin ani Cheikhil Xadimi. nga xam ne kon moom day mottali yéene Cheikh Ahmad Bamba. kon bu dee dem mag ñi mottali yéeneem kenn xamul nu mu toll. bu dee jumaa ji dañoo mottali yéeneem ba defal ko ci dëkk bi ay jumaa yoo xam ne wax nañu ne jamono ji li julli ajjuma ci Touba mat nañu 200 jumaa ci benn dëkk. kon mottali nañ ko yéeneem ci jumaa ji waaye itam mag ñi itam ak kilifa yi dañ ko mottali yéeneem ci xam-xam ci daara xam-xam. boo demee Daarul Mawti maam Thierno Birahim jàngale xam-xam képp moo doon bëgg-bëggu maam Thierno Birahim. nga dem Daarul Alim gii Serigne Ndaam Abdourahman jàngale alquran képp moo doon bëgg-bëggam noonu la ko mag ñi toppe. nga dem Gédé Serigne Mbàkke Bousso loolu moo doon bëgg-bëggam. nga dem Njaareem sëñ Mouhamad Dem ci loolu rek la nekkoon. nga dem Koso sëñ Mouhamadan Koso foofa moom la fa jaar lu mat a gëstu la fa jaar kenn xamul lu mu toll ci ñu doon sàkku xam-xam. sëñ Mor Mbay Cissé ci Njaareem ñëpp ko dégg ku ko xamul tam dégg nga ko la fa jaar jàng fa kenn xamul nu mu toll. sëñ Mbay Bousso Paraam xëy na gone yi duñ ko xam waaye la fa jaar sàkku fa xam-xam kenn xamul nu mu toll. sëñ Ndaam Bousso Mbar te ginnaaw bi mu nekkoon Touba ak Njaareem li mu jàngal kenn xamul nu mu toll. sëñ Abibu Mbàkke mii laata mu ñëw Touba mbul kayal la fa jaar ci ay kilifa ak ay mbooloo kenn xamul nu mu toll. sëñ Chouaïbou daaraam la fa jaar kenn xamul nu mu toll. sëñ Saalihu Mbàkke ay daaraam la fa jaar jànge fa ba ne ar yaroo fa ba ne nër kenn xamul nu mu toll. sëñ Cheikh Mbàkke Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma daara yi mu taxawal la fa jaar mbooloo mu takku la. al azhar bu sëñ Mourtala tam la fa jaar mbooloo la mu kenn xamul nu mu toll. daaray maam jaara ja ca Poroxaan la fay jaar mbooloo mu kenn xamul nu mu toll la. noonu ko koy toppe di ko topp gis ne mag ñi bi ñu xamee ne lii bëgg-bëggub sëriñ bi la dañ cey def yitte. loolu nag moo indi daarul maarif al islamiya ni ko sëñ Saalih Jaxate waxe léegi. jumaa ji bañ koy liggéey plan bi dañ cee boole barab boo xam ne jàngukaay la dafa sàkku xam-xam. te jumaa ju ñuy sàkkoo xam-xam dafa yàgg ci lislaam. boo demee Faas Maroc dem Faas xarawi yiin jumaa la joo xam ne ëpp na
junniy at te la fa génn ci mbooloo mu doon sàkku xam-xam kenn xamul lu mu toll. nga dem Tunis Zeytuna jumaa la joo xam ne dafa jaar sàkku fa xam-xam ba génn di ay fóore kenn xamul lu mu toll. nga dem Caire Al Azhar jumaa la joo xam ne moom itam dañ fa doon jàngale xam-xam la fa jaar kenn xamul lu mu toll. jumaa yooyu yëpp sax dafa mujj soppiku ay jaamiaat. loola moo andi nag daarul maarif al islaami gi nga xam ne bi jumaa ji noppee ni ko sëñ Saliou Diakhaté waxee léegi ba ñu ubbi jumaa ji sëñ Fallou dafa yóbbu woon bàyyi sëñ Bousso al imam fa la nekkoon di fa jàngale ak bàyyi sëriñ Ndam Bousso imam ak alhaaji Mbàkke Jaxate waaye ñoom diir bu gàtt lañ fa def ak moom daal ko koy bàyyee ndax booba ñoom ñi ngi jëm mag te moom mi ngi door a nekk ci buntu addunaam gën sawar gën leen a sawar ñu bàyyee ko daara ja moo tax daaray daarul maarif al islaamiya ku ko xam sëñ Aas moom nga ko xamee ndax Baye Sëriñ ak Baye Sëñ Ndaam ñun ñii sax dégg rek lañ ci am dégg lañ ci am kon ñoom bañ fa jógee kenn xamul kañ la suñ Cheikh Mahamadul Fadil nag woolu Sëriñ Aas jox ko ci ndigal gannaaw ba mu tàggoo Sëriñ Hamsatu Jaxate fekk na Sëriñ Aas amoon na yeneen xalaat moom sax da koy wax amoon na yeneen xalaat ak yeneen bëgg-bëgg ak waaye bi mu jotee ndigal teg na lépp ci suuf jëfe li nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadul Fadil sant moo tax mu boole ngërëm yu bari sëñ Aas nag am na ngërëmul sëñ Hamsatu Jaxate man li ma ci fekke bi fi sëñ Hamsatu nekkee sëñ Aas musta am tool sëñ Aas musta am tool sëñ Hamsatu fala ay dongam doon xëy di fa gont sëñ Hamsatu jàppoon na ne képp ku jaxasoog sëñ Aas yaa nga nekk ca la nga war a nekk sëñ Moodu Xëyri Jaxate yàlla na ko yàlla dolli ay xéewal ak i leer moslama nettali ne ma dafa am ku dem jaxase ma ak sëñ Hamsatu ne ko Moodu Xëyri day wëndeelu di taxawaalu waaye nanguwut a jàng nee na mu woolu ma ñëw fekk mu tàng jër mu ne ma dégg naa wëndeelu ngay liggéeye ak taxawaal suñu Xëyri nee na ma ne ko man de jàng xam-xam laay def fooy jànge mu ne ko ci sëñ Aas Jaxate téere booy jàng mu ne ko téere sàngam dërës boo mujj jàng mu ne ko bind sàngam laa mujj jàng suñu am satu daal ne bàyyi sëñ loo demal woolu ma Alaaji Jaxate mu ñëw mu ne ko Moodu Xëyri mii day jàng ci yow mu ne ko waaw téere bu muy jàng mu jaara fa sëñ Xëyri jaar bind bu mujj jàng mu jaara fa sëñ Xëyri jaar suñ Hamsatu xam ne kon dañ koy jaxase waaye Moodu Xëyri mi ngi nekk ci li mu war a nekk nee na mu ne ma Alaaji Jaxate day sa mag di sab xarit nga doon dem fa moom di sàkku xam-xam ma ne ko waaw mu ne ko may itam bis ni ko tey boole naa la ak moom nee na loolu moo waral bi sëñ Hamsatu làqoo ma jébbalu ci sëñ Alaaji Jaxate ndax sëñ Hamsatu moo ma booleeg moom kon sëñ Hamsatu xam na ne kuy wëndeelu ak dox yi fi àdduna doo ànd ak sëñ Aas Jaxate waaye sooy ànd ak moom dangaa nekk ci la nga xam ne ca nga war a nekk sëñ Aas Jaxate bi mu yoree daara ji muy daarul maarif daroon koo xam ne dafa dëddu àdduna amul bëgg-bëgg te booba ñim tollool jamono ñëpp ñi ngi wut àdduna ñu ngi dem ci état bi ñi nekk ay fonctionnaire ñi nekk ay enseignant ñi nekk leneen waaye mësta am soxla ci loola te loolu li ko ko may mooy way dogu min shiddatil hazmi laa min shiddatil huzumi dafa way ci lim nekk kenn mënu ko ci génne am fulla am fayda te moo ne këram gi moo doon wàccuwaayu arabisant yépp arabisant yi ngay dégg ci ñu doon wax ci rajo bi te ay mag ñëpp ku musaa ñëw Tuubaa fii ngay wàcc te ñoom booba kenn ku ne su weer dee yaa ngi fayu yaa ngi liggéey ci état bi ñu lay fay weer te boo ñëwee Tuubaa këram ngay dal mu di la
berndeel waaye lañ nekk moom amu ca soxla te fu gan ñëwee bàyyi ko bitim réew di gani naar moom la ñuy woo. maa ngi fàttali ko at moo xam ne Cheikh Hassan Khalid nekkoon mufti Lubnaan bi mu fi ñëwee ba ziyaare Serigne Abdoul Ahad ba dem ci jumaa ji bi mu génnee ci sowu jumaa ji Touba gépp dagg ñëw taxaw discours ba mu fa def ak bañ ko tontu sëñ As Jaxate mi moo ko doon tontu. kon gan gu fi mosaa ñëw di kilifa di mufti wala loo mën a doon moom la ñuy woo su waxtaan jotee nag ak yëkkati kàddu moom rek lañ xam ne su waxee xol yëpp sedd. dafa am nag lu ko yàlla defal loo xam ne néew na ñu ko defal bari na sëñ daara yoo xam ne xam-xam rek la ñuy jàngale am na sëñ daara yoo xam ne alxuraan képp la ñuy jàngale sëñ As nag dafa boole woon moom jàngale alxuraan ak xam-xam moom dafa boole woon jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam muy lu naqari boole nag mu boole leen te bi muy jàngale alquran dafa jiitu jamonoom. sëñ Mbàkke Jaxate bi muy jàngale alquran dafa jiitu jamonoom. yalwaan mi nga xam ne moom la ñuy soow nga xam ne association yeeg ñi wax ne dañuy sàmm àq ak yelleefi tuut tànk yeeg di jàmbat yalwaan mi xale yi yalwaan na ci mbedd yi suba ak ngoon guddi ak bëccëg sëñ As moom daaraam da daan tere da ko daan tere waxuma la sax yalwaan xaalis waaye yalwaan sax añ ak reer da ko daan tere daal di sëñ As musta am yalwaan añ ak reer musta am nag yalwaan xaalis weccet musta am kon jiitu na jamonoom jamono jii nag lañ koy jàmbat sëñ As dafa jiitu jamonoom ndax jéng dañ koy jàmbat fi ñu toll ci jamono sëñ daara bu ko def sax yoon dal ci sa kaw sëñ As mësta jéng ci àdduna mësta jéng daara mësu koo am da ko doon gàntal moom sëñ As dafa jiitu jamonoom ndax ñun ba ñu doonee ay tuut tànk da nga gis dong boo xam dañ koy kaata ba nopp bi day dagg newi da nga gis koo xam ne sax góom yi ci nopp bi su wéree day tuut waaye sëñ As musta kaata du ko dawul kaata kon dafa jiitu jamonoom sëñ As dafa jiitu jamonoom ndax ñun bañ fay nekk da nga gis ko laxas dem jàngi alxuraan soo mokkalee ba ñibbisi bind sa kaamil da nga yore benn téere boo xam ne dana toll di kaamil bi te ay boole lay doon ay boole sëñ As musta jàngale boole musta am te da ngay mokkal alxuraan ni faatixa ngay mokkale alxuraan waaye musta jël beneen temps di ko jox lu dul jàng alxuraan sëñ As nekk këram di jàng alxuraan kese musta am boo dalee alxuraan ba àgg yaasin da ngay dal xam-xam boole alxuraan ak xam-xam boole alxuraan ak xam-xam mooy tax soo mokkalee da ngay doon tuuti waaye day fekk nga jàng téere yi nga war a jàng yëpp man ba may bind kaamil booba maqaamaatul Hariri maa ngi koy jàng te boobu fukki at ak tuuti laa am jàng naa li ma war a jàng lépp kon dafa boole woon alxuraan ji ak xam-xam bi loolu dafa jiitu ndax yeneen daara yi da ngay dem jàng alxuraan ba mokkal soo mokkalee nga daal di beqi ba noppi door a daal xam-xam sëñ As kenn mësta beqi képp ci daara mësta am boo àggee yaasin ngay tàmbalee beqi ana nooy beqee mooy alxuraan ji bind boo jàng ba mokk tari nga tari boo ko taree da ngay dem jël ëllëwa ñëw wan ko ñaari wet yi ba mu gis ko nga dem toog fee muy jàkkaarloog yow da nga koy bind li nga doon tari da nga koy bind doo ko geesu boo noppee ñëw ci kanamam jox ko mu toppal la bu la toppalee wan la yàq yi di la wan yàq yi di la jubbantil ba mu noppi nga dem toog jàng ko ñaar fukki yoon ñëw ne ko àggal naa mu na la demal raxas nga dem raxas cox ñëw
wan ko ñaari wet yi ba mu xam ne doo ko jox keneen nga xam ne téere suuf bi boo koy jeexal dana fekk sa loxo rafet da ngay mën a bind sooy wàcc alxuraan moom day fekk sa loxo day wow koŋ yàq day fekk moom dootoo yàq mooy tax soo mokkalee doo jaar ci beqi kon dafa jiitu jamonoom ci ni mu doon jàngalee alxuraanul karim te nag booy jàng xam-xam tam tari bi ngay tare alxuraan ni nga koy taree noonu ngay taree xam-xam bi téere xam-xam bi laxdari yu ba ca risaala ba ca maqaamaatul xariiri lépp da nga koy tari lépp da nga koy tari da nga koy mokkal xalil daal moom la lay baal xalil moom soo ko dalee mu ne la mën nga ko bañ a tari waaye lu dul loolu da nga koy tari moo tax soo jaaree ci daaram loo jàng da nga koy mokkal loo jàng da nga koy mokkal rawatina nag boo demee ba mu lay booleek ñi nga xam ne yaa leen tane nga di leen jàngal li nga jàng ba mokkal ko soo ko dee jàngalewaat day tax da nga koy gën a mokkal moo tax lu baree bari doo ko fàtte suñu aas ñu bari dañu wax naan dafa tàngoon dëgg la dafa tàngoon jër waaye aw tàngooram ñaar ñi musuñ koo xam ki nga xam ne bindam da koy mokkal bu tare jotee mu tare ba noppi nag te tànkam du taxawaalu kooku lu sëñ aas wex du ko xam moom ki muy séqal kay mooy keneen ki nga xam ne tari day jot doo mën a tari walla muy dox ba de pemm ak yow kooku moom su boobaa da nga xam ne bési moom góor a koy bay waaye ku dul kooku li muy tàng du jote ak yow dara Sëñ As amoon na nu mu doon jàngalee noo xam ne ku ci jaar ba jàll day def ci yow lu bare bokk na ci loola dalay jàngal ngay sukkandiku ci sa bopp doo sukkandiku ci kenn li ma ciy joxe misaal mooy ñun ñii bam ñuy jàngal groupe la ko daan def par ay groupe bu ne ñooy bokk benn téere bu ñuy jàng ba ñuy jàng nag ba war a jàng chanfara danañu su àllarba na ngeen wut laamitul arab su àllarba ngeen tàmbali ko te ñun boobu xamuñ laamitul arab mooy lan àllarba jot ñu bañ a dem ba ca gaaw ba mu ne ñu da ngeen a amagul téere bi ñu ne ko déedéet mu ne cell ba ca dibéer da ngeen a amagul téere bi ñu ne cell waaye dafa bàyyi ba àllarba ji delsi rek mu woo ñu ñëw ñun groupe bi ñu toog mu daal ne aqimu bani ummi sudura matiyikum fa inni ila qawmin siwakum la am yalu faqad xummati alxaajaatu wallaylu muqmirun wa shudda li tiyaat mataaya wa arxulu tari lu man ñeenti bayit daal ne bisimilah wax leen kenn ku ne xool sa morom mu daal di am nu mu jëfandikoo ci saayir rek mu am nu mu jëfandikoo ci saayir aqimoo nga ne aqimoo ne cell mu jëfandikoo waat saayir taxawal leen nga ne taxawal leen ne cell mu daal la waxal nga imaam ne cell mu am nu mu jëfandikoo ba ne ummi noonu la ko def ba ñeenti bay di mat ba suñu yaram tàng jër waaye bañ jógee kenn ku ne foo xam bay fa sa bopp laata alxamis ca bëccëg kenn ku ne am na laamitul arab loolu bokk na ci ñi nga xam ne sëñ As daana ko jëfandikoo waaw bii la waa kay bokk na ci lim daan jëfandikoo ngir yar ay taalibeem du la sonal ci ay wax day jékki-jékki rek ne
ku ci yor njàpp na ma yër kaamil ba la ci biir bu ko defee kenn ku ne xool sa morom mu jékki-jékki Xaadim Caam jox ma kaamil bi ci biir ah te boo yorul njàpp doo ñemee dem di laal kaamil bi bu ko defee mu daal di dal ci seen kaw nag njàpp ab jullit wartu tàggoo akum njàpp kenn ku ne ci yéen ku ma ci gëdd rek na la jox ma kaamil danga ma ko war a jox taxoo akum jàpp sax gàllaaj la taxoo akum jàpp doy na gàllaaj dem leen jàppi ñu dem njëkkante ñu daal dem jàppi bu ngeen jàppee ba ñëw mu seet ku ko soob ne ko demal yéen ma kaamil ba nga xam ne soo ko tàmmee ci moom man de ba ma ko tàmmee ci moom foo ma fekk rek soo yoreb kaamil ba yoboo nga ne ma am dama ko tàmm ba nga xam ne xanaa fi ngay duggee woon nag ngay tàggoog moom waaye booy génnaat woon nag da ngay àndaat akum jàpp loolu sëñ As da ko daan def ci ni mu yaree ñi mu àndal am na nu mu daan def tam bu yoree ci dongo yi koo xam ne dafa dem ba doon xali bu góor waxambaane tàmbale di sañse ak a defar sa bopp ba mu xaw a jekk su ko bëggee dindi du la xas du la yedd du la dóor day jékki-jékki rek ne tël ana ilimaan gay nga ne maa ngi ni jëlal bañ waar gi dem ca mbalka ma duyul ma fa ndox gaaw te ñëw te mbalka ma nga fees dell ak koñ bi xale yu jigéen yeeg jeeg yow mi la doon romb di peñewu ak a sañse nga yore ak paan ñëw taxaw ñu duyul la daal la yenn nga dem su ëllëgee xaw ma fooy jaar di jaay maanaa waaye foofu dootoo fa jaar loolu def na ko ba tey bokk na ci am na bis ci jumaa ji ñuy jàng mu jékki-jékki daal ne mbàkke daal ñoo civilisé la mbàkke daal ñoo civilisé rek wax ko ay yoon daal ne ñoom dañoo civilisé ba sax seen baaraamu sànq lañ dañ koy émaay dañ koy émaay nga xam ne bi mu jàllee la am benn kilifa mbàkke ne ma la sëñ As li mu doon wax man la doon wax kon daraan jubbante ñim nekkal jubbante boo xam ne xikma la koy booleel du ca soow du ca xuloo jàngal mbooloo nag mu bare man bi ma ñëwee ci jataay bi ba gis ne ñi ci ëpp ay tuut tànk lañ sax damaa jaaxal dama xamul communication bi moo des walla pas-pas bi moo des maa ngi koy wax sëñ Ilimaan Gay gis nga mbooloo mi li waroon am mooy borom juróom-ñaar fukki at ak nàngam jëm suuf ñoo waroon gën a bari ci mbooloo mi juróom-ñaar fukki at ak nàngam ndax am nañu sëñ As doon jàngal ñoo xam ne la leen sëñ As màgget taxul mu bari lool kon nag borom juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar fukki at ak ñett juróom-benn fukki at ak juróom-ñaar ñoo waroon gën a bari ci mbooloo mi loolu moom liggéey la boo xam ne sëñ Xaadim Caam lu mat a liggéey la ndax dëkk bi kër kilifa goo dem jamono ji ña fa gën a doon kilifa fii lañ doon jànge benn misaal laay joxe rek demal kër sëñ Mahamadan Jobbe sëñ Alaaji Mbàkke fii la doon jànge sëñ Baara rakkam fii la doon jànge sëñ Ablaat rakkam fii la doon jànge demal kër sëñ Muuta Faati Xëri ak tàkkosaan la gaare fii otoom wàcc ànd ak njabootam ñëw sëñ As nuyu ko mu toog ci ëtt bi piliyaan ba mu toogoon sëñ As wàcc jox ko mu jàmmante ba roppi ne ko sama gone yii dañoo jànge woon alxuraan ba ñëw ñoom la bëgg andi leen nga di leen jàngal xam-xam ne ko kii mooy Moustapha kii mooy Bachiru kii mooy Abdoulahat kii mooy Baara te ñoom ñëpp fi ndool ay kilifa lañu yu mag ay kilifa lañu waa Daaru Musti sëñ Abdou Aziz Mbàkke sëñ Moura Awa Balla fii la nekkoon ci daara ji ñoo fi bokkoon nekk kon kër yëpp kër goo dem ci kër kilifa yi seen njaboot yi nga xam fiñ toll ñoo wutu kilifa yi ñoom ñëpp fii lañ nekkoon di fi jàng moo tax séentu woon naa ne mbooloo mi li ci ëpp
du doon ay tuutànk waaye ay mag lay doon. kon nag jàngal na mbooloo résultat bi nga xam ne moom la sëñ Fallou doon séentu ci moom sëñ As da koo am ndax dëkk bi day mënoo fee xanaa ñi sancaan yi waaye dëkk yi nga xam ne nag ñoo cosaane Touba genn kër gooy dugg te mënoo faa génne mbooloo moo xam ne fii la ñu jànge ba xam la ñu war a xam ñu yar leen bañ mel nañu war a mel loolu amut te nag jàngal nit ñi ba ñu xam yar leen ba ñu yaru loolu mooy mission bi nga xam ne moom na ko sëñ Fallou santoon. kon am na résultat ñun ñi nga xam ne dañ fay jaar jànge fi alxuraan jànge fi xam-xam ñun biñ jàngee xam-xam ba bi jàngee alxuraan bay gëndale maa ngi fàttaliku bu daan dem jumaa ja jamono jooju fukki isib laay tari damay topp ci ginnaawam muy waaxu may cal xam nga mag buy waaxu gone dee cal muy waaxu may cal di tari ba àgga ci jumaa ja julli mu dem nag daarul maarif bu jàngalee ba noppi nag ruq bañ daan wooyee jàkkee soxna Fatja fa lay dem daal di sóonu bu ko defee nga dem toog ci wetam di tari booy tari di tari ba mu leer ko li la dese isib lay tollool mu daal di jóg nga daal di koy jël ay dàllam ba ci escalier nga tegal koy ay dàllam mu sol nga topp ci gannaawam mooy waaxu ngay cal agsi ci kër gi booy agsi tombe ngay wàcc nga xam ne kon noonu la doon def ak ñi fi jaar ñun nag biñ fi jógee ba dem bitim réew damay joxe misaal rek ci ñaar docteur Ahmad Lo bi mu génnee ba dem Arabie Saoudite ba muy déposé ay kayitam bëgg ñu jël ko la gën a gaaw rek moom la def mooy dafa way yu rafet nga xam ne ba mu déposé bañ gisee way rek dañ ko daal di jël ci saasi man mii dama joxe samay kayit ñu daal may jël daal may yóbbu foo xam ne gënaluma booba laa door a way a baadal usri wala waayi yusrun wa hal yashfi kasiiral qalbi jabru ayujdiini taallul bil amaani wa hal min baadi tayil xad nashru muy bayit yoo xam ne mat na fukki bayit ak ñeent yaakaar naa wala ak juróom waaye ba ñu ko jàngee dañ ne ma ana foo bëgg a dem kon ñi fi jaar ba jóge fi mostama bind ba ñu demee foofu mostama bind bi ma bindee ba noppi docteur bi mu ko xoolee da koo jaaxal ba da ko bernale bi mu jàngalee bay bëgg noppi nag mu ne damay woo benn taalib bu tudd Cheikh Sidi Muxtaar Ka daal ne ma ismuka cheikh mu ne ko naam mu ne ma boo demee ba nekk ab cheikh nuñ lay wooyee a cheikh maanaam nag di yéem nag li nga xam ne moom laa bind ba di ma ca laaj ay baat yoo xam ne xamu ko te moom moo may jàngal te baat yooyu muy laaj sëñ As mi man moo ma ko jàngaloon yusdi wa yulximu fil xururi muzawilan maa anhu buddun ila axiri yusdi wa yulximu boobee moo ko jaaxal te man fii laa ko jànge woon kon résultat sëñ As kenn xamul nu mu toll li fi génn ci ay borom xam-xam sampaat ay daara nag ci biir réew mi ak bitim réew kenn xamul nu mu toll man xam naa ci bitim réew yi ma jot a dem ñoo xam ne dañ faa yore daara ci kër Serigne Touba wala ci barab di jàngale xam-xam te la ñu xam fii lañ ko xamee léegi nag kon daara ji fi mu jaar ba agsi fii waxtaane nañ ko mel na ne waxtu wi mi ngi xocc léegi nag ana fu daara ji jëm ëllëg ana fuñ jàpp ne daara ji fa la jëm ëllëg daara ji day fi mu jëm ëllëg dañuy rafet njortu ci ne day gën a jëm kanam day gën a yëkkatiku ndax day ñaan gu Sëriñ Tuubaa ñaanoon sunu borom bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu day ñaan gu Sëriñ Tuubaa ñaan boroomam te sëñ Fallu loolu la waxoon sëñ As dana ko sëriñ bi dafa ñaan ma bëgg ñaan ga mu ñaanoon yow ngay jëmmi ñaan nga ma bëgg yow ngay jëmmi ñaan nga te waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp xam nañu loolu
sëñ Muntaxa mos na ñuy waxtaan ci jumaa ji am yu ñuy waxtaane ba ma tudd sëñ Aas mu ne ma ala jaxate moom jërta tudd ndax moom jumaa ji mook tappi yaag ak montre yaag ak yooyu ñoo bokkub àtte waaw nga xam ne moom da ko boole ci jumaa ji moom waaw bagage jumaa ji waaw moom bagage jumaa ji la kon ñoom waa kër sëñ Tuubaa xam nañu rôle bi nga xam ne moom la doon joué waaye ëllëgi daara ji ginnaaw ba mu doonee nag ñaanuk sëñ Tuubaa li nga xam ne nañ ko téye ak suñ fukki loxo mooy ad-diraasa al atiqa bañ ko di ko jamonool ba dootu tudd daara dañ téye ad-diraasa al atiqa ndax foo dem ci àdduna ña jaar ci ad-diraasa al atiqa soog faa jóge dem defi leneen foo leen fekk ñooy raw ñëpp boo gisee naari gànnaar yi fu ñu dem jaaxal leen loolu dong moo tax kon fonk ad-diraasa al atiqa muy benn ñaareel ba mooy yàlla defal na sëñ Mbàkke Jaxate defal na ko loo xam ne lii yàlla xeeb dolli mooy ak njabootam waajal na leen waajtaay woo xam ne bis bu demoon ba lim man mënutu ko mën nañ koo aw aw di ko defe na mu ko daan defe loolu nag yàlla xeeb dolli waajal na njabootam waajtaay woo xam ne bis bu demee ba li manoon mënutu ko te ko fi yàlla bàyyi soo guddee fan boo fi yàggee da nga dem ba la nga mënoon doo ko man ñun ñii sax liñ manoon bu njëkk mënutuñ ko kon nag waajal nag njabootam goo xam ne xel dal na ci mustaqbalu daarul maarif beneen ba mooy ñi jaar daarul maarif nga xam ne luñ xam fa lañ ko xamee ameel nañ bor daarul maarif muy kilifa yi ma doon tudd sànq di sunuy kilifa ak ñi ci diggante bi ak ñun ñii ak sax sunuy rakk ak sunuy njaboot ñun ñëpp ameel bor daarul maarif nga xam ne jamiya bii kon lépp lu muy taxawal ak lépp lu muy woote nañu ca woo lépp lu ñuy tobbi ci ay sas nañu ca boole lépp lu ñuy laaj ci ay xalaat nañu ca boole ndax dañ cee am cër dañ cee am wàll ba ca tege moo di murid yi nga xam ne am nañu yéene ci sëñ As Jaxate donte du ñuy taalibeem bala maa ñëw ci ay taalibeem waaye nag taalibe sëñ Tuubaa yi am yéene ci sëñ As Jaxate kenn xamul luñ toll waaw ñoom it nag lépp lu ñuy def ci daarul maarif nañ leen ci bàyyi xel nit ñi ku leen woo ci aw yiw lu ko yàlla waxee te sax wa in istansarukum fi diini fa aleykum nasr nit ñi ku leen woo ci lu baax dañ lay wuyu ñu bëgg lu baax dañ lay wuyu kon ñi nga xam ne dañuy taalibe sëñ Tuubaa te bëgg lu baax nañ leen di sóoraale ci lépp lu ñuy def waxuma nag ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ As ñooñu moom buñ ko waxee kenn ngi nii toog ñu nii toog ci wetu suñu Xaadim Caam ak ñi demee ni moom nga xam ne ca seeni baay dañuy taalibe sëñ As ñooñu lépp lu ñu sumb ci daarul maarif nañu xam ne ñoo ca war a nekk ca kanam ba ca tege mooy alxilaafatul amma ku fi toogal sëñ Tuubaa yaa yilif daarul maarif ku fi toogal sëñ Tuubaa rek yaa yilif daarul maarif su boobaa nag mbooloo mi nañuy jokkoo ak ku fi toogal sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa mi fi nekk yàlla na fi yàgg te wér lu ñuy def ci daara ji nañ ciy jokkoo ak moom nañ ciy waxtaan ak moom nañ ciy diisoo ak moom lum ñu digal ñu def lum ñu xalaatal ñu jàpp ca lum ne am leen lii def ko ci liggéey bi ba tey ñu jàpp ca waaye ku fi nekkal sëñ Tuubaa nañ xam ne moo yilif daarul maarif njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke ñoom dañoo am xaas nag ci daarul maarif dañ ci am xaas ndax seen baay moo joxoon ndigal sëriñ Mbàkke Jaxate dëgg la booba dafa toog toogaayub sëñ Tuubaa waaye nag ba mu toogee toogaayub sëñ Tuubaa itam da caa yëmut dafa yëkkati woon ak njabootam jox sëñ As man fii bokkoon naa fi nekk ak sëñ Mamor bokkoon naa fi nekk ak sëñ Xabbaan bokkoon naa fi nekk ak sëñ Aliyu bokkoon naa fi nekk ak maam Serigne bokkoon naa fi nekk ak ñoo xam ne sax duñu ak sëñ Cheikh Abi sëtam bokkoon naa fi nekk ak Baye Ndam Fall sëtam bokkoon naa fi nekk ak ñoo xam ne sax
duñu ay doomam duñu ay sëtam waaye seeni kilifa mooy seen kilifa nekk njabootu Baye Sëñ Njaay Gédé ak ñeneen ak ñeneen. kon sëñ Fallou dafa am xaas ci daara ji am xaas ci daarul maarif ba tax na daarul maarif lépp lu ñuy def nañuy dem ba ci njabootu sëñ Fallou di ca waxtaan ak ñoom te man xam naa seen yéene xam naa ko biig rek maa ngi koy waxtaan ak kenn ci ñoom xam naa ñoom seen yéene ci daarul maarif kon sëñ Xaadim Caam na ngeen bàyyi xel lépp lu ngeen def dee leen dem ca kafe nekkal sëñ Fallou di ca waxtaan ak moom bis bii sax dañ ko waroon wax sëñ Abo dañ ko waroon yëgal at mu jot bu ñu koy def nañ ko koy yëgal di ko yëgal njabootu sëñ Fallou gépp ne leen xam nañ ne daarul maarif sëñ Touba ko moom waaye sëñ Fallou na da cee am xaas moo tax ñu koy yëgal njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil ba ca tege moo di te defe naa ne foofu laay bëgg a tëje mooy jaamiatu Cheikh al Khadim bii nga xam ne sëñ Muntaxa moo ko àggale sëñ Abdou Lahad moo ko naaloon moo ko xalaat tàmbali ko ñi fi jaar kenn ku nekk amul nga cee bëgg-bëgg ak yéene waaye sëñ Muntaxa la yàlla dogal moo ko liggéey defe naa ne sëñ Saalih Jaxate doon nañ ca waxtaan sëñ Ahmad Badawi am na yéene ci collaborer diggante jaamiatu Cheikh Ahmadul Khadim ak Daarul Maarif loolu nag la koy yombal mooy Daarul Maarif seen programme bi nga xam ne seen manhaj bi ñuy jàng jaamia bi di leen jox seen programme bu ko defee yi nga xam ne amul Daarul Maarif ñi bëgg nag su ëllëgee bu imtixaan amee ñu dem bokk ca ñu xam ne matière yii amul Daarul Maarif te su ëllëgee ba ñuy imtixaan da ciy bokk su boobaa ñu mën caa laxasaayu mën caa góorgóorlu ñun ñi ñëpp bi ñu demee bitim réew di jàngi am na matière yoo xam ne bi ñuy jàng fii mosuñ koo jàng waaye dañoo góorgóorlu gaaw fexe def ay pexe di ko jàng ba dem ba àgg ci fa sore te damaa tudd rek jaamiatu Cheikh Ahmadul Khadim waaye mën nañoo dem ba jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba bu sëñ Mamour sëñ Mortala bu Daarul Maarif waxtaanee ak moom yaakaar naa ne du ko bañ ak nag beneen jaamia bu mën a doon ci biir réew ak bitim réew defe naa Daarul Maarif bu jokkoo ak moom duñ bañ su ëllëgee ñi jàngi fii ku ci bëgg a def imtixaan def baccalauréat nga dem bokk ci seen baccalauréat soo amee bac ñu jël la man faa àggale sam njàng kon daal Daarul Maarif day alali sëñ Touba ba tax na kon képp ku fi nekkal sëñ Touba ak képp kuy taalibe sëñ Touba war nga cee bàyyi xel la koy yombal nag mooy mbooloo mi di dem ca ñoom di jokkoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom la muy mujj nag mooy di sant di delloo njukkal ñoo xam ne liggéeyu sëñ As bii ñoom kenn mësu leen a bàyyi xel mel ni dañ cee doonul dara te fekk ak ñu cee doon dara mooy soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër sëñ As Jaxate ñoom liggéey bi kenn mësu leen cee boole te ñoom bi sëñ As di tàmbali liggéey bi booba fa mu tolloon ci xadar ak wextan ak jamono ju naqari ku fi nangoo toog ànd ak moom nangoo fay toog bañ koy waxtaani nii xamal ni sooy wut gor kooko mooy gor sooy wut ab jullit kooko mooy ab jullit ndax booba jamono neexut ñun ba ñuy ne ci daara ji ajjuma lañ daan togg ceeb laax rek la ñuy lekk ajjuma nag dañ koy yàkkamti su ajjuma moom dañuy lekk ceeb kon booba daara ji metti na kon ña fi nekkoon booba àdduna neexul sëñ As amu tàngoor amu xadar nangul ko génn bu jullee gee ca jumaa ji ba ñibbisi buy dugg te tëj na buntu kër bi kenn du génn kenn du sëqët kon ña fi nekkoon ànd ak moom bu ñuy njukkal sëñ As nañ leen ci bàyyi xel muy benn ñaar mooy ba ñuy jàng alxuraan sëñ As moom bokk na ci doxalinam soo mokkalut doo reer moom kay da ngay tari reer waaye boo tariwul doo reer te moo ne day soo mokkalut ba sëñ bi xam ne kii nër te mokkal moom pexe mu ne def na ko mokkaloo mu ne la demal tëri waaye doo reer de du ca yem ñoom soxna yi da leen di tëkku da leen di ñaan yàlla àgg na si da leen di ñaan yàlla xam na ko te teewul na sofatoo ay la yéwén
da ngay reer ndax ñoom jox seen njaboot ñu reer bàyyi njabootu jàmbur gi seen xel xalaat waaw ñun ñi guddi ba tàyyee dañ lay fëgg ndànk day yoot ndànk ñëw fëgg buntu bi naa bàyyi noonu sax ndax pexe yañ ko daan defee gannaaw sëñ As xamu ko woon ba nëga ni naa ko far bàyyi noonu kon soxna yi bu sëñ bi ne ku mokkulul doo reer tam sëñ As defe na ne duñu reer fekk dañuy reer beneen bi moo di bari na dongub daara bu ne ci daara ba yàgg mu jógee fa la ko fa jële mooy soxna sa da ko booleeg sëñ ba kalaame ko da ko kalaame da koo boole waaye soxna yii maa ngi leen di seeral ne leen mosu ñëw boole nit ak sëñ As Jaxate musta am mosu ñëw boole nit xanaa kay nëbbal la dañ lay nëbbal te ab dong moom day doy waar waaye dañ lay nëbbal waaye di la boole ngir ñu di la duma wala ngay daw musta am kon nag bu ñuy delloo njukkal sëñ As dama bëgg léeg-léeg ñuy bàyyi xel soxna yi nga xam ne ba nga xam ne dara du dara ba dara dul dara muy soxna maam Asta Busu waajuru sama sang yi ak soxna Sawdatu waajuru sama sang yi di samay doomi ndey kon ki làqu muy soxna maam Asta yàlla na ko yàlla dolli ay xéewal dolli koy leer te barkeel ginnaawam ak njabootam ki fi nekk te muy soxna Sawdatu yàlla gën a féq aw fanam guddal fanam moom itam barkeel njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi loolu daal ci tënk bu gàtt mooy li nga xam ne moom lañ doon barkeeloo ci bis bi kon daal sëñ As Jaxate jëmm la joo xam ne lii sëñ Touba gën a bëgg ci dëkkam bi moom naka jekk ci loolu lay xëy ci loolu lay gont mënoon naa yóotu àdduna ni ko ay moroomam doon yóotoo te boobu su ko yóotoo woon mën naa am àdduna waaye xam na ne jàpp ci ndax maa ngi fàttaliku booba école sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Jurbel buñ mosaa di imtixaan dañ koy woosi day dem bokk ci ña nga xam ne dañuy ishraaf imtixaan yi daanañ ko woosi itam léeg-léeg mu dem di inspecté ña nga xam ne ñoo fay jàngale kon ñoom xamoon nañ mustawaam xamoon nañ tam xam-xamam waaye taxutoon moom yóotu dara waa kër Sëñ Tuubaa yi nag ñoom xam ko jàpp ko ñaar laa ci tudd muy Serigne Chouaïb ñun bañ fee nekk alxames bu jot sëñ As day yendu kër sëñ Chouaïb te bu demee dañuy tëju kenn du xam lu ñuy def ñoom ñaar ka ca tege mooy Serigne Abdou Khadir moom daawul jóg fii at mu jot danaa ñëw fii ci kër gi di gànn sëñ As te ñoom noonu ñu meloon nag ñépp noonu lañ meloon ci sëñ As Jaxate sëñ Saalihu am na tooñ gu mu doon tooñ sëñ As moom ngoo xam duma ci àgg sax ndax kon ñi koy tooñ dañ koy tooñ waaye dafa dégg ci jumaa ji may bayaan ba mu laajee ñu ne ko man la mu ne moom day jaaxal na ma ndax moom day ni mu yewoo moo xaadim ka ni ñu yewoo ak ni ñu mën a jàngee ak As Jaxate mi leen jàngal moom nangam daal di wax la ko soob kon nag waa kër Sëñ Tuubaa yëpp dañ koo fonkoon dañ koo jàppoon ak fukki loxo dañ koy ñaanal daal yàlla na ko yàlla may wér yàlla guddal fanam yàlla na yàlla xeeb dolli waaw njabootam gi itam ngeen gën a laxasaayu nag da ngeen gën a laxasaayu da ngeen xam ne kat bëgg ngeen seen waajur waaye bu leen defee ne yéen a bëgg yéen a ko gën a bëgg dongo yi waaw bu leen ko yaakaar yàlla xam na ne bu fekkoon ne sunu borom day jëflante ci kenn ku ci nun wàññi ci soo fan kenn ku ne joxe kenn ku ne na nga joxe kenn ku ne joxe ngir ñu yokkal ko suñu As kon suñu As dana fi yàgg lool ndax kon ñëpp ko yéene waaw ñëpp ko yéene kon nag na ngeen xam ne ñëpp a bëgg seen waajur yi ñëpp a ko sopp ñëpp a koy ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér kon yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér itam yàlla gën leen a dëgëral def leen ay mag ba lépp loo xam ne dem na ba mënatu ko ngeen mën koo àggale itam ànd ko yéen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu noo ngi am mbégte bu baax ci kàddu yi wax dëgg yàlla xamoon nañ ne sax jox nañ ko ki ñu ko war a jox waaye nag nun ñi fekkewutoon defaraatal nga ñu tasawur bu leer ci lu baree bari ñu sëriñ bi doon nettali ba yaakaar naa ñi fi nekk di gëstu ci bindaat ci daara ji cosaanam ba léegi moom tijjiwaat nga gox yëpp waa jamaaya bi it tijjil nga ñu luy tax ñu mën a gën a yaatal liggéey bi ci incha allahu rabbi fas nañ ko yéenee sàlloo noonu it fexe noonu nga ko waxee rek jaar fi ñu war a jaar kër Cheikh Mamadou Fadal delloo ko fépp ba ñu war a ñëw ñëpp jamaay bi ñëw fi ni ñu doon ko waxee woon ci njëlbeen it moom yàlla dogal na ne ni ñu ko waxee waajuram ak waajuru suñu ak sëriñ bi
moom suñu bàjjan maanaam suñu doomi bàjjan la ci gàttal suñu doomi bàjjan la kon moom ni mu nekk suñu xalifa ci askan noonu la nekk woon suñu kilifa ci daara ji ni ma ko waxee suñuy mag jaar ci moom loolu leer na ci waxtaan wi ci wàllu culture yoonu murid ci njàngale it leeral nañu ko bu baax a baax toujours azala moom booy jàng da ngay tabax ci da ngay li nga tabax da nga cay jokk ca kaw fexe mu dëgër waaye modernisation boo ñëwee dindi defaat lu bees rek daf mel lu laneen ngay sos loolu lu ci mat a moytu la ci yaakaar naa li jox lépp dégg nañ ko ci dundal xam-xam amee surtout sa fay waaw li taxoon coono yi bari na loolu bi ñu ko waxee semaine bii rek ñëw na ci dëkk bi waaye dafa bàyyi lépp moo ko tax a jógee fële ca Kaolack ñëwaat ngir def ko daal delluwaat li tax ñu xammim ko it ñu niñ ko xammim noonu la ko sëñ bi xammim ci moom sëñ bi sax gaaraloon na ko lu mel noonu bu yàggut sax di ko wax ngir bëgg bu ñëwee ku mel ne moom léeg-léeg bu nekkee ci dëkk bi waa daara ji ci boppam di yëg ne jaar na fi léeg-léeg gone yi di ko gis ndax xam na ne lu mel nii bu ko kuy jàng diine di dégg dana la jariñ loolu ci sa àdduna dana la jariñ loolu ci sa tajriba bi ngay def ci sa dund ba tey loolu lépp feeñ na ci bu baax a baax kon nag ci turu jamiya bi sëñ Moustapha dina ci wax waaye ci turu sarak yi nekk ci kër gi it ak turu waajur yi nekk ci kër gi muy jigéen ñi ñëpp ñoo ngi lay seereel suñu kàddu cant yoo xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem wax dëgg yàlla buñ doon séntu benn man de bu ma doon séntu benn di taqyib weesu naa 10 moom ala kulli xaal ci taqyib moom weesu na luñ ci doon séntu rek am na ji wax ji leer na xam-xam na leer na ca jariñoo nañ ko insha allahu rabbi jàpp nañ ne bindkat yu ci bari war nañoo mën a yaatal lii mu wax bindaat sax ci Daarul Maarif bind bu gën a yaatu ndax gis nañ ne am na jaanib boo xam ne buñ daan bind ci njàngum kër gi dañ ko daan bàyyi ca wàllu modernisation ci njim njàngale tàmbalee dox jëm ca muy boole diggante njàngum ko tàmbalee dëgër di ci dugale njàngum diine na ko sëñ bi daan defee jot na nag kon daaree science yi moom fexe nu ñu dekkale ni science daan jàngale loolu it jàpp naa ne ñun ñëpp war nañ koo jariñoo ci suñuy daara yi nga xam ne daaree science yoo ko jur waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di jégalu ci kàddu yi ma ci lu ci dëng nag ba pare jógee ci ñun di jaajëfal suñu mag ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp kon naa jox delloo kàddu yi sëñ Moustapha mu continuer programme bi. wax ne sax gis nañu liñ ci doon séentu waaye gis nañu lu raw liñ ci doon séentu jàpp naa ne ñi teewlu waxtaane bàggal ba ci ñi doon xalaat thème bi li suñu borom di wax naan innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban feeñ na ci mooy ñu bari sax bi ñu déggee thème bi ak bi mu ko waxtaanee xamuñu woon ne nii lay demee maanaam sax mën ngaa dégg thème bi xam ne que thème bi ci lii lay wax waaye bi nga dégloo mu wax bàggal da nga man xamu woon ne sax thème bi ci lii lay wax ndax demee lu ñu doon yaakaar ne lu sori la wala lu xaw a lëndëm la moom dañu ko indil jegeel ñu ko leeral ñu ko ba nga xam ne maanaam daal njariñ lu teew la moom waxtaan day waxtaan woo xam ne amul ma dem te ñëw kenn ku nekk fi nga toogoon di déglu bi nga noppee nga ci tàmbalee jariñ ci waxtaan bi maanaam moom wóor na ma ne li ma wax yi ñëpp toog jotaay bi loolu lañu seede ci ni mu ko waxtaanee ci sëriñ si jëmmam ak ci méthode jàngaleewam ak ci ak nekkin ak période bi mu doon jàngale ba ci suñu jamono ji waaye ba ci jamiya bi tawjihaat ak irshadaat yi nga xam ne defal na leen ko moom it muy loo xam ne mën nañ ko tuddee li ñuy wax plan de redressement jàpp naa ne maanaam bis lu tàmbalee ci bis naka tey rek dana amaat aw doxin woo xamante ni bii ñu ngi koy tëbbee ñu ci waxtaan wi ndax xëy na mbir mën a laa jege bàggal sa xel fàttu ba gisoo ko waaye yi bare teg na ci baaraamam tey muy nekk loo xam ne amul werante ci ne ku ca jaar da nga daal résultat ba léegi nga xam ne kon ñàkkoon ngee seetlu kay la ñuy rëcc ak ñàkk gee yax a dégg moo tax sax bi ñu koy gaaral lii mu la ne amoon nañ ngànt waaye gis naa ne lay woon ngànt la nekke mooy njariñ li la oykat ba wax naan wa daawi nii billati kaanat hiya daaw muy xëy na sax moom bëggul ko wax waaye xëy na mi ngi jëm mag dëgg la aar na koo ki rakkam ak i doomam ba formé leen ba tey fu mu nekkul ñii di ay rakkam ñii di ay doomam ñii di ay sëtam sax bu ñu fa taxawee war a mën a taxawee la leen di doyee waaye nag jotaayu tayam bii wane na liñ naan mag mën naa bàyyi cim réew jotaay bi feeñal na ko moom lu mu formé ñu ko man rek jotaay bi wane na ne moom mënut na ñàkk moo tax dëgg la coono yi bari na fa mu jóge sori na war faa delluwaat waaye ànd ak loolu lépp nag ku xool jotaay bi ni mu demee da nga xam ne daal jar na ko kon daal sëriñ bi ñi ngi sant bu baax a baax ñëpp la xool seeni xol sedd te it waxtaan bi demee na noo xam ne daanaka sax di ca gën a leer la ko yooyu xaw na koo mën a lëndëmal moo tax daal dañuy xaw a tënk rek
waaye sant nañ bu baax a baax ñëpp ñoo teewal waxtaan wi xam nañ ne waxtaan wi fees dell ak njariñ la tey bu yomba jariñoo la te insha allahu taala danañu ko jariñoo noonu waaye rek xam naa kon bala ñoo jàllaat rek ñu def tuuti taaliq ci waxtaan wi jox sëriñ Mohamed Seck mu ne ci ay kàddu rek yu néew ci taaliq bi ñu door a jàll ci programme bi insha allah. salaatu wassalaam ala rasulillah sayyidina man mawlana muhammadun wa wala kon ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di nuyu ci jiite ci nuyu beeg ziyaara bi sahibal fadil Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér. di sant bu baax sëñ Sidi Muxtaar Ka ci waxtaanu am solo yi nga xam ne doon ñu ko defal mu nekk waxtaan boo xamante ne li naan multidimensionnel la daanaka da koy yóbbu foo xam ne kawe na suñu jot kon di ko ñaanal suñu borom tabaaraka taala sàmm ko may ko gudd fan ak wér ba li mu am yéene liggéeyal ko ci islaam suñu borom kàttanal ko. daanaka sax mënoon naa bañ a taxalix ndax damay ragal sax fan lëndëmal ndax li amoon solo lépp daanaka wax na ko dañoo tënkal lépp daal di maarif ko tàmbalee mi ne alifi ilal yaa ndax bu ñu xoolee sëñ bi ci commencement bi sëñ Sidi Mokhtar wax nañu njëriñul xam-xam ak importance bi indi na ci ay ahadis nabawiya ak ayatan quraniya ak aqwal Cheikhna Ahmadou Khadim wax ci lu bare bari ci am xam-xam am solo gu am solo leeral nañu loolu ci bu tudd ji ba tudd ci wasaaya bi nga xam ne Cheikh Touba waxoon na ko suñu Mbàkke bu sa mu ne bokk na ci li nga xamante ne bëgg nañu defal ko muy bu fi jógee bërëbu xam-xam xam ngeen ne wasiya lu am solo la ci dundu doomu aadama nit ñu baax ñi dañ koy def nit àdduna yi sax dangay gis dañuy def li ñuy wax wasiya tubaab di ko wax testament dangay gis sax dañ koo fonk lool wasiya boobu suñ Tuubaa wax na ci bokk na ci lim bëgg ñu defal ko muy bërëbu xam-xam te bërëbu xam-xam boobu day mel ni suñu Alaaji Màkki Jaxate Daaru Maarif benn la ci bërëbu xam-xam yooyu loolu suñ bi tudd na ko ci biir waxtaan wi ndax suñ Tuubaa dafa wax ne bil Mustafa lii banal xuduusu madrasatan biha yazulu aza wal jahl wal kambar suñ bi wax na ko ci biir waxtaan wi suñ bi dafay ñaanoon suñu borom defar ko bërëb boobu xam-xam kon sëñ Tuubaa amul lenn lu ko doomu aadama di liggéeyal lépp njariñ xam-xam kon képp ku ko koy liggéeyal jàppal ne xam-xam amul lenn lu ko ci jiitu tudd na ba tey yeneen mu assasaat tarbawiya yi nga xamante nekk nañ ci yoonu murit tudd na ci bu suñ Abibu suñ Chouaïbou suñ Saalu suñ Muddem yooyu yëpp rek day dugg ci liggéey boobule wax na ba tey ne suñ aas li ko suñu borom defal mooy barkeb xam-xam te barke bi lu ko jural mooy topp ndigal gi ngeen topp ndigal lu am solo la yonent yàlla Nuux alayhi salaam doom ja la ko labaloon ta duñ dugg ci xisa bi ñàkk topp ndigal moom moo ko yóbbee te suñ ca wax ne laa tafal shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli amri wala fi qabuli shay'in kon suñu aas topp gum topp lu ndigal moo tax suñu borom barkeel ko ba ay génération yu fasanti ko jaar ci ay loxoom kon loolu ñun ñëpp war nañ cee jàngatee ci topp ndigal wax na ci biir waxtaan wi ne Daaru Maarif dafa nekkoon école bu moderne xam ngeen ne yéen a ngi dégg ñaan daara moderne école moderne toujours yéen a ngi dégg baatu moderne mu mel ni suñu aas moom dafa raw jamonoom mu ne jamono yooyu ñoom dawuñu yalwaan te kenn ku ne xam nga association droits de l'homme yi li ñuy taxaw di combattre la mendicité mu la yalwaan bi te ñoom nee na jamono yi fi nekkoon dawuñu yalwaan kon day mel suñu aas moom daaraam dafa jiitu woon jamono ay at jiitu na jamono at yi ba tey jiitu na yeneen daara yi ndax nee na ñoom bu daan jàng dañ daan boole di jàng alxuraan di jàng xam-xam moom misaal la ci nee na bi muy jàng maqaamaatul Hariri boobu fekk na daanaka maanaam moom wàcc mokkalugut boobu mu ngi bind kaamil di jàng maqaamaatul Hariri te ñu bëree bëri moment bi ñuy bind kaamil ñenn ci la ñuy tool tal desitu saxaar ñenn sax duñ dalagoon xam-xam kon loolu mu nekk ab bind boo xam mënees na ko jëlee ci waxtaan wi gis nañu tamit daara yu bëree bëri daara cosaan yi ñu bari dañuy buñ jàngee ba mokk alxuraan dañuy beq ñaar ba ñett bind ñaar ba ñetti kaamil nga xamante bu ñu fa jógee dañuy xaw a âgé te xam nga ne jamono ji culture de vitesse adduna lépp dañuy njëkkante loolu day tax sax pour nga mën a ak ci yenn niveau yi ci xam-xam dana xaw a jafe ndax lii la xaaj ci wàllu adduna bu dee yenn bërëb bu jàngukaay yi nga bëgg du tamit âge bi nga am day tax loolu gàllankoor lay doon ba tax ñoom kon daanañ fexe ba buñ mokkalee sori ci xam-xam bi lool leeral na ko bi mu demee fa al mamlaka arabia saoudia mook docteur Lo duñ ci ñëwaat bokk na ci li leen si aas daan jaaral mooy al i'timad ala zat mooy sukkandiku sa bopp loolu mu nekk lu am solo loo xam ne waxee na ko jàngatee ji sëñ aas jaxate loolu ñu ñëpp kenn ku nekk ñu war na cee jël bind boobu ndax sëñ Tuubaa daan wax naan koo mësa sangal ëma sa kersa ku la mënaan sañal la
moom mii damay koy faral di ko diggal ci ay waxtaan yu bëree bëri ci bayaan mu koy leer ci jumaa ji kon i'timaad ala zaati lu am